ngeen doon foofu waaw kay yëkkal ma saa njoomaat kii nga ne leen seen maam dikk na te bu ngeen yéexee day dem aj laggal ci benn dëkk amoon na fa benn buur bopp bari woon na am lool waaye nag ñàkk dégg-dégg ci dëkkam boobule moom buur boobu mu amoon fa genn njaboot góor gi Makura la soxnaam ak benn doomam góor gi Makura bés dafa xëy ne xaaral ma dem kër buur nuyu ji ko waxtaan ak moom niki na mu ko daa defee rek saabu toogee ba yëg ni gëj na fa ba mu demee nuyoog buur ne ko waa góor gi na nga def góor gi ne ko maa ngi fi rek di bañ dëgg tey bëgg fitna buur ne ko nga ne lan mu ne ko dama la ne maa ngi bañ dëgg tey bëgg fitna ci noonu buur fetta su ñaari dak ne leen jël leen góor gi ngeen yóbbul ma ko ca kaso ba ndax baaxul ci dëkk bi ba ñu tëjee góor gi ca kaso ba soxna su góor gi ba mu toogee ba waxtu añ jot gisul borom këram mu ne na dem kër buur seeti ko ndax fa la tàggoo woon te daawu fa yàggee nii ba mu demee nuyoog buur ne ko soxna si na nga def mu ne ko maa ngi fi rek di bañ dëgg tey bëgg fitna mu ne ko nga ne lan mu ne ko dama la ne maa ngi bañ dëgg tey bëgg fitna buur daal di fettasuwaat ñaari dak ni jël leen soxna si yóbbul ma ko ca kaso ba nga xam ni kon góor gi ak soxnaam yépp ña nga ca kaso ba seen benn doom boobu ñu amul lu dul moom it ba mu toogee ba ngoon jot gisuli way juróom te xam na ni bi ñuy génn kër gi kër buur lañu jëmoon mu ne na dem seeti leen ba xam lu xew ngóor si bi mu demee nuyoog buur ne ko ngóor si naka def mu ne ko maa ngi fi rek buur di bañ dëgg tey bëgg fitna mu ne ko nga ne lan mu ne ko dama la ne maa ngi bañ dëgg tey bëgg fitna buur daal di fettasu ñaari dak ni yóbbul leen ma ngóor si mu fekki ñaari way juróom ya ndax ñoom kat baaxuñu ci dëkk bi te bu ma leen teeloon a xam lijjanti naa seeni mbir bu yàgg keroog njaboot googu ca kaso ba lañu fanaan ngir ñàkk dégg-dégg buur ba ñu xëyee suba benn xaritu góor gi Makura jóge cab dëkkam ñëw di seet ci xaritam boobu di Makura bi mu yegsee ñëw ci kër gi fekk fa kenn mu laaj dëkkandoo yi ne ko ñoom ñëpp dey buur tëj na leen ca kaso ba li tax buur tëj leen nag ñun dey ump nañu. leen présenté nag garab boo xamante ni yàgg nañ ci def résultat muy Boga Princesse nag li ko tax a jóg mooy day maye karaw en un laps de temps ci lu gàtt surtout jigéen ñi nga xamante ni dañoo bëgg karaw wala ñi nga xam ne dañoo leel góor ñi wala ñi nga xamante ni dañoo am ndoxum siti boo xamante ni day jàpp seen karaw surtout karaw goo xamante ni day damm wala muy ruus moom lañ leen indiloon pommade la boo xam ne da nga ko ciy diw 2 fois dans la semaine doy na. góor gi ne leen baax na kon naa dem kër buur luñ ñu tuli xew góor gi ba mu yegg seen yóg buur ñu jàmm sante góor gi ne ko buur man day damaa jóge dëkk sàngam ñëwoon ci sa dëkk bii di seet si sama mbokk mii di Makura di sama xaritu benn bakkan waaye bi ma ñëwee ci këram fekkuma fa kenn bi ma laajee dëkkandoo yi nag ñu ne ma yaa leen denc ca kaso ba buur ne ko dëgg la ñooñu maa leen tëj ca kaso ba ndax dañuy yàq réew mi góor gi ne ko góor gi Makura dey man ak moom yàgg nañu lool te mosumaa gis ci moom lenn lees koy jëmee kon li mu def moo ko njabootam ba tax nga denc leen ci kaso bi loolu dey buur bëgg naa koo xam buur ne ko góor gi Makura dafay ñëw ngeen di ma nemmiku si bi ñuy jàmm sante ma laaj ko na nga def mu ni ma maa ngi fi rek di bañ dëgg tey bëgg fitna ma ne ko nga ne lan mu ni ma dama la ne maa ngi fi rek di bañ dëgg tey bëgg fitna looloo waral ma denc ko ci kaso bi soxnaam ñëwee itam wax lu ni mel ma denc ko ci kaso bi seen doom ji itam bi mu ñëwee wax lu ni mel moom it ma denc ko ci kaso bi
kon loolu ñu wax ñoom ñooñu le xam nga ñu loolu ñu wax lu ñu gëm la kon ñoom mën nañoo taalub dëkk loolu moo tax ma denc leen ci kaso bi góor gi ne ko buur yow day daa mel ni dangaa desee am dégg-dégg ndax lañu la tontu ba tax nga tëj leen boo amul dégg-dégg dëgg da nga leen di nawe ca seen wax joojule waaye doo leen ca tëj dinaa la leeral nag dëgg-dëgg li ñu wax buur ne ko ay ca góor gi ne ko dañu la ne ñoo ngi bañ dëgg tey bëgg fitna buur ndax xam nga luy dëgg buur ne ko lan mooy dëgg góor gi ne ko dee mooy dëgg kon dañu laa xamal ne ñoo ngi bañ a dee da ngay dégg sax ko dee ñu ne moom dey ma nga ca kërub dëgg kon dee mooy dëgg mu ne ko buur ndax xam nga luy fitna buur ne ko luy fitna góor gi ne ko alal ak doom ñooy fitna alal ak doom ñooy fitna ne ko yow buur dégg naa man nga alquran buur ne ko ci lu wér mu ne ko kon dégg nga fi yàlla di waxee ci alquran ne innama amwaalukum wa awlaadukum fitna buur ne ko wax nga dëgg yow day ko am dégg-dégg nga man nag sama ñàkk dégg-dégg moo waral ma tooñ ñii dugal leen ci kaso bi daal di fittasu ci daggi kenn ne ko demal ca kaso ba nga génneel ma góor gi ma kura ak njabootam ga ndax ñoom kat ñees war a wekk lañu te njëggalu gu jóge ci man ñeel leen war ne yow góor gi maa ngi lay sant ndax gannaaw yàlla kat bu dul woon ak yow ñoom danañu yàgg ca kaso ba te defuñu benn bàkkaar di ab kaso kat ñeelul ku deful kon jaajëf vidéo bi nag des ci delloo njukkal wala rendre hommage sunu maam Ibrahima Ndiaye moo nu daa nettali lii ak yeneen yu bari yees mën a jàngee ngir jëriñu àdduna ak àllaaxira yàlla na ko yàlla yërëm te xaare ko guyaar kon mbokk yi jàngat bi nag manees na ni géej mbambulaan la yaatu na lool ku nekk na mu cay jariñoo noo ngi leen di xaar kon ci commentaire yi jaa ngeen jëf ba beneen yoon ci beneen vidéo jolof lañ may wooyee ci wàllu baay ci wàllu yaay nag kajoor laa ndax njóob buñ ko waxee xel yëpp dem ci kajoor te sama yaay dafa sant Jóob mu mel ni itam wolof laa nekk naa it koo xam ne ku ñu teel a joxe daara laa sama néegu baay itam dañoo nekkoon ñoo xam ne ñu daan faral di ànd ak alburi lañu di ay jaraaf yu ko toppoon ba tax na man la ci sama baay jëloon ne ma yow dañ lay jàngaloo ji alxuraan yéenam jooje itam maa ngi ciy parafito sax di ko ñaanal yal na yàlla dolli leeram. internet yi seen mbokk seen xarit Ousmane Ndiaye directeur général Boga Bio moo ñëw di leen présenter seen produit yi te hémorroïde it tee la boo xamante ni tout ce qui est hémorroïde interne wala muy hémorroïde externe daf koy soigner su fekkee interne dañ lay wax nga jël ko mais su fekkee da nga amee hémorroïde externe dañ lay wax nga boole ci pommade bi moom nga ciy diw ci hémorroïde externe bi bu fekkee hémorroïde bi c'est interne et externe da ngay jëlaale Lipton bi nag c'est sous forme de poudre sous forme de sachet yoo xam ne c'est 10 par paquet et chaque paquet bu ci nekk chaque sachet 1 litre d'eau lay jël nga koy jël matin soir 2 fois dans la journée donc day lépp loo xamante ni ballonnement de ventre la et hémorroïde interne ou externe daf koy soigner donc moom la leen ñëwoon tey indi leen ko présenter leen ko